xam ngeen départu saar bi lan la ko wax waxal ak say nit balaa mbugal bi wàcc mu wax leen nekk yoon boo xam ne buñ fa jaaree kon la yàlla doon def sax yàlla xalset naka mujjee bàyyi waaye it su fekkente ni la ma leen wax nekkoo leen ca mooy deuxième baat bii di ñëw illa ajilin ci ab dik musamma bu ñuy màndargal bu ngeen ko deful nag ah in ajalallah digub yàlla ba la yàlla ni waxoon ni tuub leen seeni bàkkaar waaye gëm leen yonent yàlla noox topp leen si ndigal ga ca la ma ko diggal ngeen nekk ca mu ne bu ngeen ci deful loolu ah isa jaa isa bi mooy loo xam ne mi ngi dëkk mal di ñëw isa jaa bis bu dikkee laa yu àqdu yéexi de law kuntum bu ngeen nekkoon taalamuuna di ko xam maanaahu yaqulu aminu xabla al mawti aminu gëm liin yàlla balaa dee di leen dikkal waaw kay ndax fa inna ajala laay huwal mawtu waaw te dee moom mënta jaas mais ak deewin ba te loolu bu xasee ba dikka mbir programme bi bu xasee ba décrété rek laa yu aqiru saatan wala yastaqdimuna kon loolu mat naa bàyyi xel kon moom jot na waxal ay nitam lii nga xam ne nag mooy paragraphe yëpp bi mu leen koy leeral te yàlla xamal ko ko moom pour mu tamit mu dimbali boppam ay bi su topp Nuux moom moo doon wax pour wax yàlla man li nga ma wax dëgg yàlla wax naa ko loolu lay leeral ci la wan ne yonent yi sax dañuy ragal ci sànjutub suñu borom bi dugal leen ci moo tax ñoom dañuy dem ba ci biir dañuy dégager seen responsabilité waaye di seetal seen der yàlla man li nga ma wax def ñoom ñoo la xamul waaye man wax naa leen de waaw léeg-léeg kilifa gi ne ah boobu ba léegi ma leen wax déggoo leen baax na bis bu ma nangamee ngeen ko nag pourtant man wax naa leen ko de yàlla xam na li nga ma wax ñëpp wax naa leen ko parce que moom mi dafa am lu muy daw waaw moo tax xaala ci lay wax Nuux alayhi salaam rabbi yow sama borom inni naka man day daawtu oonaa waar naa wax naag xaw mi samay nit yi nga ma booleen laylan guddi lu mu guddi sax waxtaan naag ñoom wa nahaaran bëccëg it waxtaan naag ñoom waaye fa lam yazidhum yokku leen du'aaya woote bii may oote daf leen sax jëruñu laa gis ni illa firaaran dañuy mujj rek di dëddu mooy idbaaran baatu firaaran ñu ngi ko jël ca farra daw waaye ma ne wiyan mooy dëddu mooy nga oo nit si benn mbir yëggu ko faalewu la lijjantiwu la illa firaaran dañu mel ni ñoo xam ne yaani idbaaran dañoo dëddu anil imaani ci gëm yàlla te yàlla si yàlla musal wa inni naka man kullu ma daawtuhum saa yu ma leen taxaw di wax ak ñoom li taxfiru lahum ngir yow yàlla nga jéggal leen li taxfira lahum ngir yow yàlla nga jéggal taa boobu ci ginnaaw làmba kooku saa borom lay waxal moom mu xaatab la waaw kay parce que yonent yoolu ak njéggal yàlla muy jéggalaate waaw yàlla muy jéggalaate mu ne waaw wa inni naka man yonent yàlla Nuux kullu ma daawtuhum saa yu ma leen oowee ci yoonub yàlla pour ñu génn ci lu ñu nekk fekk si la bu ko defee sax yow yàlla li taxfira lahum bu ko defee yow nga jéggal leen loolu la bëgg a wax ay li yu'minu bika fa taxfiru lahum ngir ñu gëm la nga jéggal leen xam nga lu ñu def mu ne jaalu dañuy def asaabi'ahum seeni baaraam ya fi azanihim ci seeni biir nopp ya bañ ko dégg rek ah xam ngeen kon ku lay sonal ci maam li maamu mi daa xoolul li ah Nuux
di wax ak ñoom ñu jël seen ñaar loxo mu tax na ay waay gëm leen yàlla gaa yi daan nii dañ koy yëgoo de mi ngi ñëw de bu ñëwee buy wax ñun ñëpp nañ taf suñu nopp yi waaye nag fii tamit xam-xam dafa leer fii bu kenn déglu kii maanaam noo dafa sonnoon na trop waaw fii nag dafa am lu sew lu ci nekk parce que dama wax baat boo xam ni mat na bàyyi xel lan la wax ja'alu asaabi'ahum jam'u la ko def fi azanihim mu ne dañuy jël seeni seeni baaraam saañ ko seeni biir nopp yi waaw ñun ñu fi toog ak yéen ñi ànd ak ñun tubarkàlla ànd ak suñu Lou'Bess TV télé bi ñuy wax TMS xool leen ak Jàmmalaay FM macha allah waaw nit wax leen ma kan ngeen gis ci àdduna mu mën a jël baaraamam yi saañ boppam ndax mën naa nekk alxuraan bi loolu la wax moom la wax hum jam'u la asaabi'uhum mu ne dañuy jël seeni baaraam yi fi azanihim sànq seeni nopp léegi dama benn baaraam bi ndax nit kaa dugal benn laa wax ndax benn baaraam bi ndax mën nga ko saañi sab nopp te moom seeni baaraam la wax benn bi dafa xaj ci biir man gisu guba dak ci àdduna ku jël benn baaraam duggal ko ba ci biir saañ bi beneen bi ñëw c'est impossible gis nga xam nga kon est-ce que kon moo tax parfait alxuraan dafa am ay erreur ci genre baati kay tey yii moo tax léeg-léeg parfait alxuraan bi am na erreur grammaticale ak orthographe beeg wala ni mu ko waxee parce que baatu asaabi jam'u la kon fii lu tax utiliser mot mufrad bi singulier bi rek yii wax majaas mursal ci xam-xamul balaaxa lii mooy majaas mursal mooy tasmiyatul kullu ma iradatil juz'i mooy nga wax lu bari fekk ab xaaj nga ci soxla xaaj wala boog leen na nga ci soxla yooyu it mooy wane ne alquran dee su ko tëb di ko firi te yenn fànn yu bëri góorgóorlu woo ci ba xaw ci sori tuuti xam naa maîtriser ko moom fi jamono toll nii xaw naa lënt ko mel ni man waaye góorgóorlu ci tuuti kon alquran a gi noonu xoolal beneen baat bi mu ne wax tax saw ñu muur sangoo siyaabuhum seen yére ya wala encore benn ku ko préparé yaani xattu wujuuhum bi siyaabihim li alla yarawna waaw loolu neex naa bàyyi xel xam nga sa bodoori wala ku sol yenn façon yëre draay bu nit kii ñëw rek nga def defaale que nii ñoom dañ naan def sa comme dañuy daan sol seen jikko aado yeeg yooyu culture seen yëre yooyu ñu daan sol day ànd ak genre comme genre ngan di maamu kol nga xam ne buy wax ak ñoom ñu muuru te dañ koy waxtaan bu juboo nekk xoole bu ñëwee bu tàmbali ñu yëpp nañ saañ suñu nopp te muuru te ki leen ni billahi xam nga li mu bëgg ñu dem àjjana moo tax woo ni su lu baax ak a jafe moom kay saboote waaw kay yamuñ ci de ñoom seen biir wa asarru dañ doon secrète nag wastakbaru ñu rëylu anil imaani ci gëm yàlla istikbaaran ab rëylu su ma nag indi naka man daawtuhum oo naa leen jihaaran ci biral naa ko ay muhlinan bi a'la sawti nee na dem naa ba nga xam ni bu ma xamee ni ñu ngi ñëw ñu jël seeni baaraam yi taf seeni nopp ak muuru falaay taxaw di wax ci kaw ñëpp di ma dégg kàddub yàlla bi kooku it sonnoon na mës ta découragé nag waaw bu dee fii sa wujant de mag ñëpp dañ lay wax ni
maanaam bisum dimanche ca yoor yoo la taxaw oote ca kaw ñëpp dégg ko loolu la ñu wax waaye soo demee ci góor gi ba Abdoulaye Sylla nee na moom bi muy tàmbale samedi ci guddi la tàmbale di xiiru ci baatu laa ilaha illa allah maam Limaamu dafay wax laa ilaha illa allah di xaaju ci kaw baat bi fa dahical xawmu xawfan bin nihayatin guddi gi laa ilaha illa allah si ngay déggee inna nachiata leyl hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiilan dëkkandoo yi nag ni waaw mii lan la boobu liy dugg a ngi dugg moo tax ba ñu noppee ca yoor ba baatu aajibu da'iyallaahi moom la wax ca kaw samay maam ya nekk ba boori Gànjool ak Waalo lan moo yóbbu wax ji foofu lan moo yóbbu wax ji te boobu téléphone amul haut-parleur amul mais la dafa garaaw am déet maa ngi lay giiñal saa borom ni baatu aajibu da'iyallaahi bi maam Limaamu wax soo demee ci téere boo xam ne bokkul ak xisasul anbiya bi silsilatul anbiya la tudd mi ngi bàyyi ko ba turki dan lay wax maam Ibrahima wa azin fi naasi bil xaj yaatuuk rijaalun ala kulli daamirin yaxtunna min kulli fajjin amiqin li yashhadu manaafi'u lahum nee na moom it ba muy oote aajibu la wax kii dafa ne aajibu da'iyallaahi kii ne aajibu da'wata rabbukum te boo xoolee baatu da'wa ak da'iya benn la waaye Ibrahima nag amoon na ful la mën a laaj ba ka yàlla ne damaa bëgg nga woo nit ñi moom Ibrahima dafa jaaxle ndax fii sax sawu jant bàyyi lay au moins dimanche xam nañ ni suñu maam ya nekkoon nañ ca gaal ya wàccee la nga xam ne mooy filaas bi mbaal bi toog di ko jekkalaat ak li xotteeku di ko defaraat waaye moom Ibrahima ba muy nekk à la Mecque boobu désert la moom la mag ñi daa wax naan ndaat du fay la parce que ba ko yàlla ne ooteel moom Ibrahima dafa taxu dafa amul sax tànt mu gis fu amul ay kër jamono jooju xayma rek la moom dafa xool àll bi gisul kenn mu ne waaw yàlla man li may woo su ma ko waxee léegi nit ñi nañ def ba dégg ko moom loolu la posé woon yàlla question jaar ko ci Jibril na ko sa borom nee na alaykal nida yow oote rek moo la war wa alaynal ballaahu kaddu gi ñun ñoo koy jàllale ba mu àgg si ay nit ñoo xam ne dinañ ko yëg fekk si la fii waa léegi ana réseau léeg-léeg ngay wax a nit nga ne ko noonu réseau bi moo baaxul kon ndekkate distance bi ngay mën nekk Sénégal di wax ak sa grand frère bi nekk États-Unis mais pourtant boo tëj woon téléphone bi ay feer kese la nan la ñu def ba léegi mën a communiquer di déggante à distance waaw léegi nga ne yàlla kon mënu am xam-xam boobu te ku am xam-xam moom la te moo koy joxe moom yàlla. beneen histoire bi ci diggante xorondong ba ak kan yonent yàlla Suleymaan xoolal ñaata distance te foofu gën a garaaw foofu lay faral di nettali ni li xew tey ci jamono TikTok bi YouTube bi ngay def en live direct maanaam ngay dégg lépp en temps réel loolu amoon na parce que Suleymaan ñaata kilomètre la yàlla lay wax lépp moom mu ngi koy dégg te accès gul ca xorondong ba yebal ak njabootam pour ñu fatu dafa mbégte ak sant yàlla waaw mu ne askuru am akfuru ba man dama war a sant yàlla wa damaa war a weddi nag nga xool ñoom ñett saa borom la muy wax xorondong ba ak Ibrahima mi ngi dégg lépp te jigéente amul foofu loolu day jàngale ni da ngay def benn panel ci panel bi kay mi ngi États-Unis maa ngi Sénégal kay mi ngi Congo ñu nekk ci benn panel ñun ñëpp ñuy déggante nga xam ne alxuraan lu mu la netti la rek ñun ñoo sonnoon waaye bu ñu sonnoon gis ak njëriñ bi ci biir waaw kay kon nag mu ne inni naka man da'awtuhum oo naa leen
oote boo xam ni jihaaran bi ahla sawti wax naa ka ca kaw ñëpp dégg ko waaye yow ma ci loolu suma inni naka man ba tey a'lantu lahum baatu a'lantu bi mooy karartu lahum wax naa ko ci kaw waaye leeralaat naa leen ko baamtuwaat ko di leen ko waxaat wa asrartu am na ñoo xam ne sax wax naa leen ko ci yelu ci secret israaran ab yelu ab secret yaani yuridu ar rajul ba'da rajulin wa kallimuhu sirran bayni wa baynahu gis nga am na ñoo xam ne ay góor yàlla man ak ñoom képp toog naa wax ak ñoom ad'uhu ila ibadatika wa tawhidika oo naa leen ngir ñu jaamu la waaye ñu wéetal la bañ la bokkaale ak dara yow saa borom fa qultu wax naa leen istaghfiru na ngeen sàkku njéggal rabbukum ci seen borom innahu naka moom yàlla kaana nekk na xafaaran di jéggale xakkoom yirsilu dana yabal wàccee mooy dana wàccee asama ci biir asamaan sa aleykum ci yéen midraaran ay xeetu taw loolu nag li sabab lii anna qawma nuuqin lamma kadzabuhu zamanan tawilan xabisa allahu anhum almatra wa aqmaqa arqama nisaihim 40 sannatan 40 ans ba ñu bañee lànk gëm yàlla yàlla jël na 40 ans yoo xam ni taw bi wàccul ci ñoom te xam nga taw bu wàccul ak dund day métti bekkoor day daal di ñëw ndax ceeb yeeg dugub yi ak lujum yeeg ñoom seen xam ngeen ni ci suuf lay bàyyi ko ñoom karotoog ñoom nawe yi nga xam ni tubarkal la booy xewle te gisoo ko ci ndab bi rek sa yaram du sawar rawatina weerub koor ok waaye suñu borom nattu leen ba nga xam ni def na ba nga xam ni seeni jigéen ñi ñoom ñëpp mu jël ñu bari def leen misaalu ñu mel ni ku jaasiir ba nga xam ni pour amuk doob jafe na te nit ci boppam la yàlla bind mu bëggum njaboot ndax gis ngeen suñu société bi léeg-léeg mu am ñoo xam ni bu ñu takkee soxna sax ñu toog ak diir njaboot ñëwul waxuma la borom kër ga mais kooku yaayam ak sëram ak mbokk yi sax commencé am lu ñuy dunde xale bu jigéen bi commencement bi dañ ko doon yaatal waaye am na ñoo xam ne dañu foog ne par force la te loolu programme suñu borom la waaye yàlla yamul ci loolu ak ñoom mu ne fa halakat amwaaluhum mu jël seeni bien seeni alal yi ñu amoon yépp commencé def yàqu te nit dafa bëgg alal ndax alal ak doomu aadama ci biir xolam la sax kon nag ñoom bañu sonnee mu ne leen indi lii sax ñoom bañ demee ba jëkk jaaxle dem di ci diis ak ñoom muy leen li fi mu nekk daal mooy woo naa leen ngeen war a jaamu yàlla éetal ko ngeen lànk léegi nag seen problème yii su ngeen bëgg mu saafaru kon istaghfiru rabbukum daal di ñëw nag loolu mooy sabab bi nga xamee ne nag wax na leen lii mu wax leen gëneelub jéggul bi yàlla ak jaamu yàlla solo sama am bu ngeen ko defee wa yumditkum mu dolli leen may leen bi amwaalin ci alal ban problème ngeen amoon alal ak seeni problème mu commencé saafaro wa banniina seen soxna yi nga xam ni suñu borom moo dogal loolu ngeen tàmbale ci ndogalub yàlla ak kantanam seen soxna yi commencé bicci wa yaj'al lakum jannatin seen tool yi nga xam ne lépp mi ngi yàqu mu defal leen ko réparé war ko si kantanam waj'al lakum anhaaran dex ba nga xamoon dafa commencé sax niis lépp baa di buddi ko waat daal di ñëw maalakum nag ana lan moo leen ñeel yéen doomu aadama laa tarjuuna ba du ngeen yaakaar wala boog du ngeen jël cër lillahi ñeel yàlla waqaaran ak li nga xam ne mooy cëru suñu borom lan moo tax mënoo leen jël ba jox ko mooy respect bi nga xam ne doon naa leen ko wax bii passé ndax nee naa leen bëriwaan na
ni alxuraan di nettalee digg rek la yàlla defal ndimbal ngir mën a comprendre foofu lan la yàlla bëgg a àddu ci loolu. gis nga lii nga xam ni moom la leen wax ibnu abbas dafa wax ni qiila maanaahu farrajaun tuskaruna lahu nicmatan am ñu ne maalakum la tarjuuna fi ibadatillahi respecté yàlla du moom déedéet mais ay ndigalam moom ngay respecté loolu foofu koy déggee ndax yàlla moom dafa soxlul su ñun ay respect ñàkk respect ndax dafa nawlante ñun sax bay dugg ñun ci cadre boobu yàlla damaa bëgg nga respecté ma mais soxlawu ko daka soxlawul ci yow ndax da dul sab nawle sax ba foofu ngay dugg ak moom foofu xam nga am na loo xam ni suñu président ku ko fekk wax dëgg yàlla am ku toog naan kan président man li may ndékkee par suba yow doo ko ndékkee président bis ba ko tontoo duñu dal ci kaw waa ji wax ak moom de mais moom président ci kawam la ñuy dal parce que waa ji buñ ko dégloo lan lay wax parce que man su ma xëyee dem boulangerie dinaa jënd façon mburu bii dinaa jënd nangam moom bu mu ne dinaa dem rek président bis ba ko tontoo ñun ñii dinañ wax ak président ndax ku ne xam ne ni président budget par bis buñ la ko xaymaa rek par bis kooku ay millions la moom dépense am par bis kenn mënu la wax ni mu toll waa di nga wax kuy toog di calculer su ma ko jëndee nangami mburu ah waaw yow koo xam ne yow sa oto bii boo ko gaaree yaay dem ba station sol moom du dem station fi mu ko bokk ngeen ah bokkul de yow booy tukki yaay dajale la sa xaalis yow ah yaay dajale sa xaalis dem aéroport te yow boo demee aéroport avion bi ngay yéeg da nga koy bokk ak ay nit ak dépendre nag ci ban classe ngay toog kii nag moom avion nañ koy gaareel mais ñaan ñi bokkuñu nag kooku nag bu ko waaji tontoo ñun ñii ñoo koy mere waaye léegi nag yàlla mi nga xam ne lépp moom la kon maalakum ana lan moo leen ñeel la tadduna ba yéen du ngeen jooxal lillaahi ñeel yàlla waqaarin ak wekk maanaam wekk bi mooy ndigal yi mu santaane lu tax du ngeen ko respecté ngeen fonk ko foofu lay wax ak yéen waaw te it fàttaliku leen di wa qad xalaqakum bind naa leen atwaaran jam'u la mais mufrad bi lan la mooy at-tawru lii baat la boo xam ne ñi nekk ay arabisant di jàngale ci école yi moom nañu ay tawrul ula tawru sani première étape deuxième étape même soo jëlee téere yi bees ñuy génne sax dañ laan leen première étape xale bi li lay jàng deuxième étape loolu mooy baatu tawru mais fii yàlla lan lay wax ak ñun fii yàlla mi ngi ñuy fàttaliku ci étape yi nga xam ne moom la bindee doomu aadama ah fàttaliku leen inna masala isa ibn maryam ka masali aadama xalaqahu min turaabin gis ngeen da lay wax étape bi nga xam ne moom laa tàmbale la création de l'homme mais 2 étapes la parce que boo demee ci xisasul anbiya l'histoire des prophètes da lay wax aadama bañ koy sàq yàlla dafa yabal jibril wàcc na yonent yi maanaam malaaka yi ku ne wàcc na pour tibb ci suuf si yu indi ko sa borom waaye mu nee ne moom bi mu njëkkee wàcc daal suuf si boppam moo ne ko a'uuzu billahi mink maa ngi muslu ci yàlla ci yow mii xal see naa jël koo xam ni day jóge ci man ba pare ëllëg muy duggaat sama biir fekk daa mooy borom bi moom mu daal di dellu na borom bi man dem naa ba bëgg a jël waaye daa muslu ci yow ci li ma nar a jël te la ngay sàq ëllëg moom yéene mooy ñëpp topp la kooku mooy la waaw ñu yebalaat keneen waaye gis nga malakal mawti bi mu wàccee nga xam ne moom affaire ay
déglu sax moom amul jot bi ndeysaan bi mu demee ba war a tibba moom suuf si jaar fa mu jaar ak ñee mu ne ko manit maa ngi mus ci yàlla ci yow yàlla yabal ma may dellu sans remplir sama mission wala ñaari wax yi bokkul foofu wax nañu bi ñuy jël nañ suuf soo xam ni ñuul na bii jàpp na weex bii jàpp na xonk moo tax banni aadama yi ñu ne seen melokaan ya ci seen melokaan yi bokk na ci seen aslu moo tax alxuraan leeral na ko bokk na ci miracle biir léeg-léeg yow sa waajur génn wax dëgg yàlla ay bu piir nañu comme ni ñu koy waxee day ñu kukk yow nga ñëw jël indi fi xonk ñu ne foo jëlee lii fu ñuy daal léeg-léeg ngi indi léeg-léeg yow sa doom bi da nga koy xool ne man xeesuma kii xeesul kii fu mu jugee léegi ñu ne bonte boo seet bi si biir de boo toppee carlay maamam diw maamam moom la jël ndax maam ja kiñ tuddee ay bu ñu génnee photo nga ne waaw mais man ndeysaan mas na ma dem hôpital sama doom ji Salim fa nekkee ma fekk fa ñaari soxna yu tedd ay cheikh nañu mais kii daa ñuul kuk kii weex tàll man def maa yéem keroog ba dama leen taxaw de leen ko laaj ñu ne fu ñu dem dañ ñu koy laaj ndax ñeen ñaar yéen a bokk ay cheikh waaw te yàlla wax na ko ci alquran wa fi ayatihi bokk na ci kéemtaan yi may def ci yéen ixtilaafi alsinatukum wa alwaanikum man maa def ngeen uute ci melo ak lang uute ci melo ak lang xoolal suñu lang yi bokkul xoolal lii yàlla nee na loolu kéemtaan la yu bari léegi nag processus bu njëkk bi lii la at waaran mooy daf lay wax ay processus parce que ba ñu xamee ni dem nañu ba premier processus bi tibb ci suuf sàq ci lañ cay sàq ci aadama taxawal ko loolu mooy bu njëkk ba léegi beneen lan mooy deuxième processus bi est-ce que yàlla mi ngi sàq ay doomu aadama ba tey di yabal malaaka yi ñu ñëw tibb di yóbbu est-ce que boobu am na amatul amatul de man moo am léegi demal ci alquran alam naxluqkum min ma'in mahinin ndax yéen sàq ba leen ci ndox xoola deuxième processus bi mu nekk nutfatan alaqatan mud'atan izaman fa kasawna al izama laxman summa anshaxnaahu xalqan axara fa tabaraka allahu axsan al xaaliqin moo tax foofu atwaaran boobu alam naxluqkum min ma'in mahinin fa ja'alnaahu fi qararin makinin xoolal waaye ñun yàlla fa qadarnaa fa ni'mal qadiruna yaani ila qadri ma'lumin fa qadarnaa fa ni'mal qadiruna nga xool jigéen mu nekk laboratoire sainte et bien sécurisé jigéen laboratoire la labo bu doy waar la yàlla sàkk na jigéen préparé naka benn espace boo xam ni benn espace monde la àdduna boobu yàlla war fi sàkkat beneen doomu aadama ci biiru doomu aadama xoolal pendant ay weer ay fan ay semaine kooku yàlla ngi koy sàq mu toq nekk ndox nekk alaq jóge fa nekk suux xoolal après suux bi yax yaa ngi ci biir yax yooyu der bi daal di koy muur te pourtant moment bi yàlla liggéey lii lépp yow ko jigéen que mënoo tax na man am na lu ñuy def sama biir bi de te wallahi boo fi lekkoon léexu loo xam ni dugg na sa biir te bokkul ci yow boo ko gokkiwul doo am jàmm waaye léegi xoolal loolu dugg ci biir di formé wu rek jëkki saak tànk yi di am loxo yi di am bopp di am lépp di am te ku jigéen ki moo lay romb fii dem marché mooy yéeg mooy waxtaan ak yow waaye si yéen heure la ko yàlla sàkk yéen heure la ko yàlla di rëdd kenn xamul day tëdd day jóg day dox soxlam day waxtaan ak nit ñi te boobu médecin yi sax mënuñu la wax ba tey ci yéen heure tabax bi ci lay nekk ngay lekk mu ciy lekk ngay nooyi muy nooyi te heure boo amee sibiru xale bi am na problème xoolal lii
moo tax damay faral di wax ni jigéen nit mën na ci jaare gis si bunt boo xam ne dafay jaar xam ne yàlla am na taragal saa borom parce que loolu dafa yéem te xoolal demal defal écho defal lu mu mënti doon nga def bu pare loo mënti def baax na defe naa suma conférence bii ma def ak waa hôpital bi ñoom ñii nañ tooge médecin chef bi may leen jàmbaar ngeen waaye nag carnet bi soxna si indi ngeen di xool ñaata yoon ngeen baare ngeen te pourtant xanaa booy baare kay jeex na te nit ki day ñëwaat rek xam nga fa ngeen mujjee ak moom del doxantu demal di doxantu ñu ñëpp jaar nañ ci na dem doxantu de li fi des nag yàlla de ñoom ñooy muñ yàllaa fi nekk de yàllaa fi nekk demal doxantu fa nañu mujjee ak yow de maanaam xam-xamu ni nekkate ñoom sax am na foo xam ne limite la fa nañ yam léeg-léeg nga dem ñu jël seen piqûre yooyu piqûre ba foog ne buñ ko piqûre yi day bouger nga piqûre dara fekk heure bi jotul xool alxuraan ila qadarin mahlumin fa qadarna fa ni'mal qadiruna yàlla nee na ñun heure bi ñun la góorgóor leen nag waaye nag am na foo xam ne ñun ngeen koy bàyyil waaw point kon étape yaa ngi nii étape bu njëkk ba dañ daan binde doomu aadama yabal jóg suuf yeeg ñoom seen yàlla def ca lam cay def waaye deuxième étape bi ci ndox lay bàyyi ko ndox bi di transformé ci moment bu mu doon jóge ci étape bi dem ci étape bi mais même ci biir bi dafa am côté boo xam ne yàlla ba muy nettali dafa am fu mu ñu limité ñun ñëpp nag déglu leen yàlla li mu wax summa ansaxnaahu xalqan aaxara xoolal xalqan aaxara bi lan la kon ñaari dafa mel ni ñaari mbindit la mooy mi ngi formé bopp bi mi ngi formé ba lépp nekk na fi mais xam nga lan moo des bu mujj bi mooy ruu bi waaw ruu bi nag ñun la mooy xalqan aaxara xalqan summa ansaxnaahu xalqan aaxara xam nga lan moo tax mu limité foofu yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi nag mbirum suñu borom la te pourtant soo demee ca xadis yi dal lay wax bu nekkee ndox durant ba mu fay defaat durant léegi lan moo tax yàlla beneen xam-xam bi mu nëbb ko su ko nëbbul woon rek ñu noonu exactement lii la war a doon te loolu programme am la moo tax sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee dafa ne loolu mbirum suñu borom la am na foo xam ne nag dafay daal di yam kon processus bii nii la ko yàlla sàkkun bu njëkk waaye anam bii la ko defe waat moom subhanahu wa taala kon loolu mooy waqad xalaxakum bind naa leen atwaaram par ay étape muy étape ba nga xam ne moom lañ gën a xam muy nutfatan alaqatan mudatan examen ruudoo ga ñëw ruu bi nag day sob saa borom mu roof la soobul sa borom noonu ngay dikkee waaw te lu yéeme am na nag parce que da ngay dem écho dugg soxna si dugg ñu teg machine yi battement de cœur bi ñu koy gis ñu ne non effectivement am na ko fi nekk effectivement mais gis nga xale bi ñëw jooyul loolu la mag ñoo xam ne tàkko mooy koo xam ne ñëw na waaye jotul jooy ñu jël ñaari tànk yi juutal xale bi ndax parfois dañuy yaakaar ni liquide bi xale bi bu ko naanee mën ni ay conséquences pour mu jooy mais gis nga dañ koy juutal fëgg dóor def lu ne mais duñ dégg dara foofu nag lu tiis la lu metti la waaye nag yàllaa ñu ko teg parce que ñoom sax dañuy am problème pour wax na ne xale bi day xam nga dafay diis waaw te imam wax naa ko si sama conférence samedi bi nee naa leen yéen liggéey bii ngeen liggéey la ca gën a rëy xam nga lan la mooy bàyyi daawda léeg-léeg nit bu génni hôpital ci biir hôpital bi foofu ñu certifié ni kii daa génn àdduna sax mu ëpp doole ki nga oo sa kër na ko xoolal ñu ko
xam nga loolooy lan nee naa leen bëri na ko génn àdduna ci kër lan la ñuy def dañuy oo benn médecin mu ñëw constaté nee naa leen nag gis nga constat boobu kii ñëw war a wax ni kii kat leer na ni daa génn àdduna ah balaa mu koy wax na def liggéeyam correctement parce que mbirum nit mën na am tawat boo xam ni nooyam day jég sàgg benn instant lépp bloqué mais day dal ñuy def opération dañuy jikki sàgg rek gis ni kii mi ngi commencé perte kii bi ñu jël ay mbir dóor si dënd bi def li ñu def kooku mel ni ku dellu si mais ku mel ni man maa ngi sama kër imaam woo ma mais bëgg a toog fi nga toog mais léegi nag dafa def lii jëru enquête bàyyil ba ñëw responsabilité la xoolal li 2 heures temps man de xaw ma ko woon parce que faw ñu bàyyi la foofu ba mu leer parce que tamit óorul dugg rek am na ñoo xam ni si li may wax nii nit ñëpp fonkuñ seen liggéey wala boog ak bi ñu war a jox seen liggéey day des xam nga dugg rek fekk ñëpp toog ay kilifa toog rek imaam toog wala benn sëriñ toog rek nga ne ñii ñoo ma gën a xam ku dee ak ku deewul waaw moom xam naa wax yéen kay moom wax yéen jarul ngeen may woo man kay xam naa ni yéen kay xam ngeen ko nangam déedéet bu doon loolu dinañ la woo mais kon jul la woo jëlal sa temps liñ ci war a def nga jël sa temps xool ko parce que yow sa kàddu boobu dafay bokk ci liy feddali ni jël leen sang leen suul leen am na nu mu fay demee danañ dem suul koo xam ni daanaka yàlla si yàlla musal ndax wa izal mawuda suilat bi ay zanbin xóotilat ndax léeg-léeg yenn façon cardiaque yi mën na téy ni ki benn durant nga jël ne nañ suul fekk kooku yàlla xam na ni am na lu mu dese mais ba nga ne suul leen ñu dem suul daanaka ñoo mottali affaire bi rek lañuy wax moo tax wax naa leen ko nee naa leen kuy dem di xooli balaa nga naan nangam imaam xoolal la nga wax lan la waaw foofu day wax naa ko fa waaw mat bàyyi xel waaw parce que léegi jamono dafa doy waar léeg-léeg doo xam nit sax ci wàllu nit mën naa fekk sax waajuram bëgg mu dem pour doonu affaire bi jël benn piqûre ko mu ngi nelaw yu métti am nu mu ko def ba këram am fu mu bloqué wu ne nañ ko yóbbu parce que miraas ba lay lijjanti affaire dañ koy seetaan léegi de ñun nag est-ce que waaw man day moo ngi noonu allahu akbar xoolal li may wax ni xoolal li may wax boobu may wax sama njëguma lii xoolal nit nga jël ko yóbbu ci morgo fanaanal ka fa waaw léegi kooku am kuy xëy rek dégg mu koy jooy waaw léegi erreur bi fan la nekk erreur la léegi xale bu jooyul woon nag nu ñuy def kooku bu ko fekkuloon nu ñuy def foofu ñu xoolaat affaire yi de alxuraan bii lii de mooy tafsir da ngay jël benn point ñu leeral ko yaatal ko ñu nekk fii rek di dem rek déedéet dañuy jël point pour yee suñu bopp alxuraan lim ñox ñu bàyyi ci xel di sentental nag kon waqat xalaxakum bàyyi daaw nee na heure bi jot na kon mi ngi noonu waqat xalaxakum suñu borom nee na bind naa leen atwaaran ay étape boobu nag tibaaxan acca ñu dem alam taraw xanaa yéen fii nag mbir bu yéemi la ndax dañ leen xibaarul xanaa taraw nekkul gis kay mës naa ko wax fii alam tara boo gis la sa topp bu fekkee dafa ànd ak xarfu jari mooy xoolub seetlu
bu ànduloo xarfu jar yi mooy xibaar boo xam ni ndax da leen ko waxul yéen ngeen xam ko alam taraw day nekk loo xam ni baatu gis nañu gën a xam waaye mooy xibaar information alam taraw ndax dañ leen xamalul wala da ngeen gisul kayfa kawteef la yàlla bindee xalaqallaahu la yàlla bindee sab asamawaatin juróom-ñaari asamaan si xoolal juróom-ñaari asamaan mu ne ni ko yàlla bindee tibaaqan étape par étape par nga jël benn diggante bennal asamaan maanaam tappaloowul loolu it ñu taxaw ci ndax foofu lan moo tax yàlla suy wax li nga xam ne mooy asamaan danaan xalaqa samawaati def ko jamu mais suuf si lu muy wax wal ardi suuf def ko mufrad ñun dañ koy jàng bis bu jot mais lan moo tax yàlla danaan xalaqa samawaati yàlla ne maa bind asamaan yi da juróom-ñaar mel ne wal ardi ak suuf kon day mel ni suuf benn suuf am te ñun ñi nañ ko seet saa yooyu gas looy gën ji dem gis beneen façon couleur suuf li waral loolu mooy asamaan soo ñëwee benneel bii dafa am masaafa séparation distance bu bari loo xam ne boo ko doon ay junni at la junni at nga doog a dem ca beneen ba mais bu dee suuf dafa tappaloo xam nga nu mel dafa mel ni misaalum sa yére armoire gis nga ni nga ko tegalee ah léeg-léeg booy seet benn looy def da nga yëkkati benn rek xëcc benn noonu mu tegaloo nii moo tax kuñ dafa tegaloo amul séparation nii na wal ardi ak suuf waaye nag yu bari la kon foofu nañu daal di yem ndax imaam indi nañu ba aaya bi insha allahu taala defe naa ñu ngi war a jël suba wa jaala alxamara fihinna nuuran wa jaala samsa sirajan teg ci bàyyi daawda wallaahu ambatakum min al ardi nabaatan aaya bu doy waar a ngi nii te insha allah suba dinañ ko leeral ndax sama mbokk yi firikat yu bëri dañu ñëw rek ne la wallaahu yàlla ambatakum moo leen saxal maanaam moo leen jiwal min al ardi ci suuf si nabaatan gàncax déedéet bu subaa nga xam ne yàlla daal li muy wax ak ñun kéemtaan yéen na saa borom maanaam ñun ñii ñëpp ay gàncax nañu kon foofu na ñuy daaneel suñu kaddu xam naa ni imaam bëggu sax ñu daaneel moo tax maa ngi wax waaye gis nga mi ngi jël téere bi rek bëgg ñu daal di dem ndax aay moo wax xam naa ne fi mu toll nii waaye yàlla na yàlla barkeel. déedéet atwaaran xam nga alxuraan day wax ni dafa am ñetti atwaar yoo xam ne nit ci ngay fay ban ak ban la moment bi nga xam ni loolu la alxuraan na fi zulumaati salaasa xalqan min ba'di xalqin xanaa xamoo nit bu nekkee ci biiru waajuram foofu mooy première àdduna mais am na beneen àdduna boo xam ni accès gu fa muy fii mais ñun bañ nekkee fii amaan na beneen àdduna bu ñuy xaar muy yomal xiyaam te àggaguñ fa kon 3 étapes yooyu foofu ñu jaar ca parce que ki nekk ci biiru waajuram moom ma nga fa mais dafaa yàkkamte ñëw fii te ñun dugg nañu